julli day may jàmm zikkar day may jàmm ala bi zikrillahi tatmainul alqulub nee na soo jullee ñaar rakka ba pare jël sa course rek naan astaghfirullah la ilaha illa allah muhammadu rasulullah astaghfirullah la ilaha illa allah muhammadu rasulullah soxna de kon jox naa la boobu astaghfirullah la ilaha illa allah muhammadu rasulullah nee na téye ko rek bu ko wutal lim ah wallahi soxna si nee na nga ba wax ko rek jeex na tàkk waaw wallah soo si soxna si tudd na lu garaaw affaire u bàcc boobu sallallahu ala muhammadin naa leen ci jox secret nag waaye da ngeen may weexal xam nga sallallahu ala muhammadin mooy kanzu salawaat sallallahu ala muhammadin din saay damay wax ni ñi koy joxe oustaz Badji bokku ci xamuñu secret bi ndax am na limam boo xam ni kër goo ko liggéey kër ga dootul dellu ginnaaw xamu waaw bitig boo ko liggéey bitig ba yokku Sadio te mag ñi wax ni salaatu boobu moom mooy ubbi magasin wërsëg yi mooy sallallahu ala muhammadin waaw moom la oustaz bàcc mii bari na ci ñi yaatal boobu salaatu waaye ma jox leen ci adat boo xam ni fu ngeen nekk bëgg mu barkeel te dootul dellu ginnaaw ngeen def ko fa waaw mooy 1782 sallallahu ala muhammadin 1782 bu ngeen jiital baax na xam nga fatiha ak salaatul fatiha xanaa tëjee ko salaatul fatiha bu defee nga def sallallahu ala muhammadin 1782 kër gu ngeen ko def dootul ñàkk dépense bitig boo ko def dootul daanu tool boo ko def kenn du ko ruur kooku nag jox naa leen ko waaw da ngay góorgóorlu nag ba mu lim bi jeex mooy 1782 waaw waaw de 80 700 1000 wala nga def 1782 jox naa leen ko waaw kooku moom oustaz Bàcc dafa mel na tey moom dama koy